Naby Vision. waaw comme ni ko ñëpp xamee rek Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko Sonko mooy Sénégal Sénégal mooy Diomaye kon Sénégal day gis boppam ci Diomaye forcément ñu soppi mbir yi teg nit yu jub yi ñu jiite réew mi Sénégal soppeeku jeunes yi bàyyi jaar ci géej gi di dee ñu bëgg a liggéey alalu réew mi di jariñ waa réew mi comme réew mi di jariñ doomu Sénégal ñu préparer les générations futures Sénégal bu gën bi fi nekk nii jële fi sàcc yi trafiquants de faux billets yi détourneurs de fonds yi ñii politiciens professionnels yépp ñu jële leen fi teg fi borom xam-xam yi ak nit yu intègre yi donc voter massivement na ku nekk campagne jóg leen dem seeti seen mbokk yi seen voisins yi ñu dugg ci suñu village yi na ku nekk wax jamonoy wax la jamonoy sot la na ñëpp sotal Sénégal pour ñu jële ko ci loxo yu bon yi mu nekk teg ko ci ay loxo ay nit yu jub yu intègre ndaw ñi gëm nañ ko te loolu kase mooy li ci ëpp solo mooy ndaw ñi gëm nañ leader yi ndaw yi gëm nañ projet bi loolu rek defar na Sénégal léegi nag li ci réew te ay fàttali ko ba ngay daggal Seydina Ousmane Sonko fi ay ni nga ko tëj booy tëj nañ sa nday mbaraan sa xaalis lekk sa lekk da ngaa fay booy noos ba su lekk ba sa mbiiri fees en plus ñu naan ba xool ba mandi en plus encaissé sa xaalis ba pare ñu tegal la soo bi Sonko la ñuy topp ñun Sonko naan la avancé ñu dem avancé loo si mën sa xol bàyyi téegalal xoonam ñu sa xonam xar di but di parpati soxuma nag sa candidat bu ndoxam day siti boobu kenn xamul 3e âge kenn xamul 10e âge kenn xamul 62 kanam bi di mel ne conteneur bu raté Amadou Ba topp nday mbeddum Sénégal di toxot rek campagne ul fu mu romb truc campagne yu la ñun ñooy campagne xale yu ñoo moom réew mi fii mënoo leen fi nag kenn ñun ñëpp yeewu nag jeunesse bi ñoo yeewu jël seen engagement ne réew mi dañ koy jël teg ko si loxo Bassirou Diomaye Faye moo Seydina Ousmane Sonko ñu doxal réew mi kon ñu solo xonam ñeppal xonam tigalal xonam verbe avoir passé composé ku mun a conjuguer rek oh si koor la nekk mais bu nekkoon loo ma tégal sa ndey ñu si koor oh patriote yi sax tontu nañ la tontu bu ñaaw sax gàcce loolu rus loolu humilier la comme tab waaw parce que Sonko mi ngeen dem nawle ndeysaan dafa doonu seen nawle waaw moo tax fu ngeen ko tuddee rek gis ko beneen bi nag mooy Bassirou Diomaye Faye mi ngeen commencé di dal ci koom moom suñu candidat bu set loxo boobu noonu intellectuel nga xamante ne il était un élève très brillant kooku ngeen commencé di dal ci koom di moqué wu ci physique am naan ay Bassirou Diomaye Faye nangam ay Joe Biden ay Macron Joe Biden gis nga ko yow est-ce que yow xam nga kuy Joe Biden gis nga paaw pédophile boobu xam nga ko paaw bu ras boobu nga xamante ne xamatul fu muy taxaw te américains yi def nañ ko président Macron mi nekkaaleeg moromu yaayam amul jabar amul doom ñoom ngeen nawlu Poutine célibataire la wala xamoo loolu yow yéen complexe yu mel nii yéen ngeen ne di ngeen développé Sénégal xam nga ku ñuy rusa yóbbu si sommet ba kuy dem président buy dem fekk say moromu président di leen tegal ay seet bañ leen ignoré waaye xam nga ku ñuy rusa yóbbu ci sommet ba mooy président buy dem say moromu président africain yi nekk fa di kaasal seen continent Afrique nga leen di tontu ngir li neex ñooñu noonu waaye xam nga kañ la ñuy rusa yóbbu ci sommet ba président ba nga xamante ne sa réew lépp luy développé sa réew mu ngi ci ressource nga bàyyi ko fi dem di ñaani foofu céréales ñooñu la ñuy yóbbu rusa yóbbu ci sommet ba pour ñu ñuy présenté foofu noonu beneen bi mooy Sonko mi ngeen doon jaxase di ko diaboliser lu ne ngeen teg ko ci deram bi ba muy wër di liggéey pour dugal boppam ci xolu Sénégalais boobu yéen a ngi toog di complot di yàq der ak a wax parce que yéen amu leen xam-xam yéen xam loolu rek ngeen xam yéen waa APR yàq der sos xam nga mais loolu nag nit ñi dañ leen cee comprendre APR Naby Vision. Sénégalais yi seen souffrance gi nekkee xiif gi mar gi rafle gi dem nañ ba àndatuñoo ak seeni sago loolu APR moo ñu ko teg Ablaye Wade métti woon na mais bii dafa gën a métti kon xam nga ne Sénégalais yi pareetuñ pour jël sàcc yi nga xamante ne da ngeen di mën a diaboliser Amadou Ba sàcc première catégorie la un simple fonctionnaire doon milliardaire ci biir réew mi nii ku ko fi doon sàcc nga bu ngeen ko buggee dinañ ko wax bu ngeen ko bëggul dinañ ko wax ay sàcc lañ ñoom ñëpp sàcc nag dootuñ ko jox suñu réew mi mu ñuy toroxal waaw yéen nag yéenay wéeru ci sàcc yi ñu leen di compal ngeen di dugal seen i poos di mbuxuma ko tappalee ko ñu ñaar moo tax bëggu leen sàcc yi jóg fi mais ñun ñi nga xamante ne ñaaxaaruñ lu dul lii
ñun bugg nañ sàcc yi jóg fi parce que liggéey moo war a maye mais du pas ay sàcc ak ay tappale ak ay mbuxum Bassirou Diomaye Faye nag booy séeréer la ku set loxo ku sell waaw élève bu brillant jàngee ci réew mi màggee ci réew mi amee fi ay diplôme am liggéeyal réewam musuñ koo jiñ sàcc ku ko xool Bassirou Diomaye Faye xanaa nga doon fenkat mais képp ku doon nitu dëgg di xam nit ku baax boo dee jàkk Bassirou Diomaye Faye di nga xam ne kii ku digne ngi nii di nga xam ne un grand personnalité ngi nii di nga xam ne ku am valeur ngi nii waaw Pastef ex Pastef ba ñëwaat Pastef ku ngeen tuumoon lu ne ngeen teg ko ci dërëm lu ne ngeen wax ko ñëw setalaat ko set wecc te joxaat ko lépp luy ay droit am mënoon ngeen nag baare nag mais ba tey yéen a ngi gën a continuer di wax kañ ngeen di noppi wala mbooloo bi ngeen gis moo leen tiital li ngeen doon wax naan ñun Dakar lañ yem Dakar nuñ ñem booy bi génn démb dem Ziguinchor gis nga la fa xew yéen da ngeen di abale c'est fini pour vous sàcc Naby Vision sénégalais ñoo sonn ci sàcc dañoo bëgg suñu réew mi développé d'une manière générale ñëpp gis ci seen bopp kenn dofatul di leen wooteel yéen waa APR ak ay Amadou Ba mi nga xamante ne politique na ba muy politique kenn xamul ban année la Amadou Ba moom Macky Sall fuufi junni yoon waaw parcelle gi mu ne foofu la dëkk dërëm def ko fu tous pavage sax karo sax defarul leen ko seen mbedd yi kooku moo taxaw tey ne day yaaj réew mi may ngeen naan da ngeen di jéem a xas ay ñi nga xamante ne ay gorso seen wecc lañ yéen nit ñi dañ leen a naan xam leen ca xam yu njëkk ya ay sàcc ngeen yéen ñëpp vous êtes des voleurs kenn dootu leen jox suñu réew mi nag parce que ñun dañoo sopp salaamaaleykum jaar naa leen patriotes yi maa ngi leen di jaar di leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ndokkeel ci koor gi ñu dugg ci jàmm gëjoon na ma def vidéo nag waaye dara waralu ko lu dul di def tekk rek di déglu di xool ndax du toujours dañuy jóg di wax rek parce que dañ ne wax boo ca bëggee leb fay ca bor leb la ca wax lu ñu la wax loowul moo tax wax dañ naan tekk ba wax jot ñu wax Seydina Ousmane Sonko ñu ngi koy nuyuwaat bu baax yàlla dogal na mu génn foofu ña ko fa dugaloon ñoo ko fa génn waat ñoo def ay pexe ba dugal ko ñoo def ay pexe ba génn kon alhamdulilahi rabbi alamin génn na wax ñu leer nee na waxtaan am na waxtaan ci fulla ak fayda guerre mondiale sax ba muy terminé ci waxtaan la mujjee ñun bañu ñu waxtaan mais ku ñu tayle lañ doon bañ te ndokk yàlla tayle wuñu te boo gisee ay waxam ak discours am tey la wàllu gën a aay boo jógee fa ma ñëwee ci ku ñuy wax Lat Diop dafa jóg dal ci ku ñuy wax suñu candidat ñun nga xam ñun moom rek lañ gëm muy Bassirou Diomaye mu ni Bassirou Diomaye taxaw Poutine taxaw moom moo gëm ay Poutine ak ay ñun xamuñu ñoon ñun lijjanti wuñu ay Poutine lijjanti wuñu ay John daay doon xaw ma nu ñu koy waxee américain boobu lijjanti wuñ ko ñun benn or lañ am muy Bassirou Diomaye Ousmane Sonko ñii lañ gëm dañoo gëm ni ñoom ñooy defar suñu réew mi Lat Diop xale yi wan nañ la sa bopp wax nañ la sa bopp nit ñi buñ génnee ci yow Naby Vision ci yow Sénégalais dañoo génn ci waa Bennoo Bokk Yaakaar ba set wecc dañoo pare ci yéen parce que yéen da ngeen a nekk ay nit yu workat ay naafeq ay nit yu bon parce que yéen da ngeen a jàpp Sénégalais yi ñuy seen i doom seen i jarbaat ngeen rey leen te yaakaar ne da ngeen leen di rey rëcc ci noonu li ngeen def barki dem Sénégal fii ñëpp ko gis jàpp ay xale yu ndaw suñuy jarbaat suñuy doom suñuy mag jël ay fetal di leen dóor te ngeen bëgg a ñëw tegalaat ñu loo xam ne ñun suñu xel day lëndëm ci ñii ngeen xam ne ni ñun lañ ñi àndaloon di xeex ñun ñoo bon yéen a baax mbaax gi si ñun ñii nga xam ne ñun lañ àndaloon si ñooñu lay nekk ba faw yéen ñi ngeen xam ne yéen a yëkkaloon jëloon seeni arme di rey suñuy xale di ñu toroxal yéen a bon booy Lat Diop toroxal nañ la lekk nañ sa alal déglu nañ la wax ba nga wax ba pare ñu fenn loolu sonkorisé la kon yéen kenn gëmatu leen Amadou Ba mu waxuñu waxam am mbir mënoo koo yor 12 ans fukki at ak ñaar defoo fa dara wëlbati ko daan jox leen ba ma doog a commencé defar yéen na ngeen ñu dimbali ñun mu mënti demee ñun ñu ngi ci Bassirou Diomaye Ousmane Sonko incha allah le 24 février 2024 ñun Ousmane Sonko la ñuy woteel waaw kon sénégalais yi maa ngi leen woo yéen ñëpp ci date boobu waaw bu kenn des li ñu wax nag man maa ngi nii samay brassard sax dindi naa ko fi mu toll nii ñu doon xeex gañe nañ ko focus la ñuy def dem wote ji waaw kon nag sénégalais yi 24 mars waaw 24 mars la yéen ñëpp woo nañ leen foofu bu kenn des
ba tàng na dox jërë ngeen jëf. sama gaay ginnaaw bi ñu ndogoo suñu biir yi fees nañ xam ngeen ak sama tàmmarma bu nice bii nii tey nag dama leen di Naby jox 5 Vision. raisons yu war a tax ñu war a tànn Bassirou Diomaye Faye comme 5e président de la République du Sénégal ginnaaw tànn bi ko président Ousmane Sonko tànn ñu ñëpp d'accord nañ ne que ne Ousmane Sonko moo nekkoon suñu candidat mais nag Ousmane Sonko wan nañu boppam wan nañu que ne carrément moom Sénégal moo ko tax a jóg intérêt wu Sénégal moo ko tax a jóg avancement wu Sénégal moo ko tax a jóg ngelawaay Ousmane Sonko bu mu ñu gën a gore moo tax mu tànn président Bassirou Diomaye Faye boobu boolee ma ko si raison yi de mais damay ñëw si première raison bi nga xamante ne moom moo war a tax ñu tànn Bassirou Diomaye Faye mooy vision et programme ñëpp d'accord nañ ni que ni programme bi gars yi teg coalition Diomaye président moom mooy programme bi gën pour l'avenir du Sénégal moo tax gars yi amuñu dara luñ si mën a teg comme sikki sàkka lu dul ci affaire monnaie bi ak affaire vice président bi nga xamante ne moom la bëgg a indi te loolu gars yi def na yaakaar naa leeral nañ ko. deuxième raison bi tax ñu war a tànn Bassirou Diomaye Faye comme 5e président de la République du Sénégal mooy intégrité ak éthique am saa waay bientôt 20 ans moo ngi liggéey impôt et domaine yaakaar naa ne waa jooju noonu loo xam set na ñaata entreprise la fi contrôlé su ko neexoon tey mu nekk un milliardaire waaye nag jub moo tax mu ba nii may wax yow moom la waa Pastef tànn comme seen leader mais kenn amul lu mu ko mën a tuumaal ci détournement kooku moom loo xam set na. léegi nag 3e raison bi war a tax ñu war a choisir Bassirou Diomaye Faye comme président mooy expérience ak compétence am ñëpp xam na ne que Bassirou Diomaye Faye c'est une personne intelligente nit ku brillant nit ku muus nit ku yeewu sànq dégg ngeen discours am. Naby Vision. macha allah waa ji moo dégg français te bëri xam-xam. léegi nag ñu bëri dañuy juwaatle entre homme d'état ak homme politique ñu naan wéy bu leen juwaatle Bassirou Diomaye Faye c'est un homme d'état mais c'est pas un homme politique waaw léegi nag 4e raison bi war a tax ñu war a choisir Bassirou Diomaye Faye comme 5e président mooy légitimité wu maanaam nit koo xamante ne tànn nañ ko mais kenn contesté wu ko waa ji kenn contesté wul ko ñëpp a d'accord ci choix boobu noonu waaw 5e raison bi tax ñu war a choisir Bassirou Diomaye Faye nag mooy engagement yi nga xamante ne da koo jël pour le bien-être des Sénégalais waa ji dafa jëlee engagement yu wóor te yaakaar naa ne moom mooy candidat bi gën a jëlee engagement ñeneen ñëpp jëluñu benn engagement ñooñu dëkk bés bu ñu leen falee amuñu dara lu leen mën a toppee ne lii yéen a waxoon bu ngeen faloo da ngeen def lii da ngeen def laa gars yi jëluñu benn engagement par rapport ak engagement yi nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël loolu nag mooy 5 raisons yi war a tax ñu tànn Bassirou Diomaye Faye comme 5e président de la République du Sénégal. 6e raison bi nag Sonko mooy Diomaye mooy Sonko boobu mooy 6e raison bi jaayeen jëf te bu leen fàtte ne promotion la votel benn candidat am ñaari président. man salaamaaleykum man dafa am lu may laaj rek président moom comme nee nañu Diomaye amul profilu président ñiy wax ne bu jàkkaarloog Poutine wala kii xanaa ñoom dañoo yaakaar président ku am bun bu rëy la taatu rëy ak ay hanche ak biir bu rëy déedéet loolu du président maanaam yaa ma gën a xam lu yàlla di def ci nit la. ñaareel ba mooy seen kanguru bii ngeen ñu tegal nii kanguru bi moo gën a Diomaye ko tane ci forme ak lépp ndax au moins Diomaye graissé wul Diomaye au moins mën nañoo yaakaar ne bu nekkee président dina gudd fan waaye kii nga xam ne déjà AVC na ba pare ndax graisse ju bari ak agam yu rëy mu mel ni kanguru li booy bi di wax kanguru ba kooku kenn du ko votel ki jóge ci beneen dëkk bëgg a jiite beneen dëkk ah waay xoolaat leen mbiri waay Diomaye Sonko ko tanto Sonko mooy Diomaye mooy Sonko ku votel Diomaye rek votel nga